salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay Xëri Pro la sëtub kocc bi man na kànja man na maafe moom sëtub kocc bi talax-lax réew meeg rakkam jéeg rokkom ji ci lay was lu àq ci wajaa iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam dama ni baat bi nag da ngeen may jéggal daa dee ndax damaa nekk ci campagne yi focus yi te damay faral bu ma demee campagne daanaka damay démarrer direct live lay doon TikTok ak YouTube damay tararari rek ndax Sonkoy jomaayey Sonko léegi nag gars yi bala maa tàmbali vidéo bi dama leen di dama bëgg a waxtaan ak yéen maanaam ci vote yi ak sénégalais yi nga xam ni ñoo pare pour jàppale ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye alliance Baye Sonko gars yi explication bu ndaw rek parce que vote yi incha allahu rabbi dañ ko war a voté mu jàll ci wajaa iran ak wa baati man 0 bulletin nul 0 bulletin nul 1 bulletin booy voté enveloppe bi doo ko fermer doo ko tëj enveloppe bi kenn bu mu ko collé maanaam boo dugalee sa vote ba dugal ki nga war a voteel maanaam ñun xam nañ ki ñu war a voteel muy Bassirou Diomaye Faye boo dugalee ci enveloppe ba pare enveloppe bi doo ko fermer da ngay wàcce noonu rek bu ko collé parce que boo ko collé bulletin nul lay doon kon gars yi nañ focus ci côté boobu parce que bulletin nul moom na ngeen ñu ci jàppale rek parce que bulletin nul warul am ci wajaa iran ak wa baati man xëri sutub kocc bi dama ni bu ngeen voté ba pare enveloppe bi bu leen ko collé wàcce leen noonu rek ngeen tëj ko ndànk rek sans collé ko ngeen tàbbal ca bi ca yëf ya deuxièmement ñun ñi nga xamante ne ñooy patriotes yi xamante nañ suñu biir dañoo xër dañoo xër dañ koy waxtaane dañoo xër de xam nga mbir yi lan laa maanaam bu ñuy wote ji xam naa Baye Sonko da leen ko rusoon a wax ci discours bi dégg naa ko def na discours macha allah talax-lax réew mi rakkam moi mon cœur est froid ba xaw ma lu may wax sama xol bi daa sedd wax dëgg yàlla léegi Baye Sonko xam naa da leen ko rusoon a wax dëgg yàlla bu ñu demee ba ca bisum wote ma bu kenn sol ti setu Baye Sonko yoon da koy tere bu kenn takk bracelet yoon da koy tere ki ngay voteel benn doomu aadama warulaa xool di xam ni yow bërëb nangam nga bokk di xam ni yow Pastef nga bokk wala bërëb nangam nga bokk dama ni Baye Sonko nee na bu nuy voté ji nan talax-laxi rakkami civil lu mel ni élément GIGN dama ni civil lu mel ni élément BIP amul soltani dama ni bracelet yi nan ko bàyyi kër ga ti seet Sonko mooy jomaay mooy Sonko yi na yam ci campagne bi bu ñuy voté ji nan civilu bu kenn sol lenn loo xam ni dañ lay xool xam ni kii kër Baye Sonko la bokk loolu bu ñu ci dimbalee ñu jël élection yi ñoo ko moom talax-laxi rakkami gars yi layam yi man xëri sëtub kocc bi mën naa kànja mën naa maafe dama ni ci wajaa iran ak wa baati man gars yi baat bi daa xaw a dee maa ngi jéggalu encore une fois ndax campagne yi dafa metti comme ni ma leen ko waxee rek bu ma demee campagne ànd ak waa coalition Diomaye président bu Daara Khoudous Mboro damay démarrer direct du début à la fin dama koy démarrer YouTube dama koy démarrer TikTok te damay talax-laxi rek man xëri sëtub kocc bi léegi nag gars yi attachez vos ceintures immédiatement l'avion va décoller d'ici quelques secondes ndax Olof Njaay day faral di wax naan wuro wa dem na këng waxi mag dem nañ dañ tàlli focusons nous gars yi wax ji jeex na bu ngeen gisee ma gëj a def ay vidéo comédie c'est parce que wuro wa dem na këng waxi mag dem nañ dañ tàlli sénégalais jàmbaar la bala ngaa xam ne sénégalais jàmbaar la nga ne ko lii ngay jéem tey mënoo ko bala ngaa xam ne doomi wolof gaynde la bala ngaa xam ne sénégalais gaynde la nga ne ko lii ngay jéem mënoo ko Sonko ngoog Diomaye ngoog talax-laxi rakkami gars yi naa ne fonde pale ci wajaa iran ak wa baati man xëri sëtub kocc bi lii laa woote amaana bu nekkoon man sax ni mu doxalee laa koy doxalee. Pour les avocats de la plaignante, c'est une victoire. L'homme est condamné. L'homme, Ousmane Sonko, est déclaré coupable de corruption de la jeunesse. Elle a maintenu ses accusations selon lesquelles l'homme politique a abusé d'elle à 5 reprises entre fin 2020 et début 2021. Ce qu'il a toujours démenti. Il encourait jusqu'à 20 ans de prison pour viol. Au moment où nous sommes, on n'a pas besoin de compassion.
Lui, Ousmane Sonko, il disait, moi j'ai besoin de personnes engagées et déterminées. Baye Porok na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi dama ne ba tey jóguñu ci engagement et détermination Baye Porok na nga def ak coono xam naa fi mu ne nii yoroo crédit weer wi sori na Baye procureur ba tey jóguñu ci engagement ak détermination ci waja iran ak wa baati man Baye procureur na nga def ak coono. Donc tout ça pour ça. Tout ça pour ça tout ça pour nokk saa di mo. Tout ça pour ça. Tout ça pour ça. Waaw. moo fi am di. Sénégalais nii la Sénégalais boo bëggee dégg nettali koppateem ni ma sax potub condamné Baye Porok am nga jàmm mën a xëri sëtub kocc ba ma ni sa scénario ba riisan na de fii la mujj dama ni Baye Sonko ndax génn na lii de mën ko jiñee Ousmane Ben Laden ba daanaka cim kan la fanaan dama ni li nu teg ci kaw Baye Sonko lépp bin ko tegee ci kaw Ousmane Ben Laden daanaka cim kan la fanaan yowmal xuloojul basar la dem de bàq ya Baye Sonko est-ce que y a quelqu'un dama ni Baye Sonko est là. weesu nañu loolu. dégguma. dañuy dellu sant yàlla. non c'est pas lui non déedéet du moom non du Baye Sonko maa lànk non kii du Baye Sonko de déedéet corruption de la jeunesse viol détournement de mineur détournement de caaf de gerte caaf sax Baye Sonko détournement de lan ay waay non dégguma nga ni tout ça pour ça. dañuy dellu sant yàlla. kon de réew mi de ma ne tukku su bënn saañ ba réer rek. weesu nañu loolu. kii Sonko Baye Sonko na nga def ak am na xëri sutub kocc namu naa la nag Baye Sonko namu naa la nakay ŋaam naka ŋaam ya ay waay Sonko ngi na nga def ak coono mbaa kenn yebuloo Baye Sonko naka tarax laxi réew mi Baye Sonko on te moo barke yow mal xulo tu es là non du moom non du Baye Sonko de Sonko est déclaré coupable de corruption de la jeunesse. Elle a maintenu ses accusations selon lesquelles l'homme politique a abusé d'elle à 5 reprises entre fin 2020 et début 2021. Ce qu'il a toujours démenti. Il encourait jusqu'à 20 ans de prison. Baye Sonko na nga def ak coono ma ni encore une fois est-ce que moom la est-ce que du ma testé voix yi détecteur de voix testeur de voix amu fi ma ni na nga def ak coono est-ce que moom la Baye Sonko na nga def. dañuy dellu sant yàlla. pourtant c'est lui parce que yow mooma de waa ana Baye corruption de la jeunesse nag ana détournement de mineur Baye Sonko ana viol tout ça pour ça. ñu war a dëgmal nag lu am solo muy élection bi mbokk yi élection bi dañ koy gagné incha allah. ku yóbbu focus de dama ni ku yóbbu focus gis nga Baye procureur na nga def ak coono gis nga yéen non Baye procureur gis nga maa ngi ñaan yàlla jox ma réew mi ba ma def Mollah Morgun ministre de l'intérieur non Baye procureur man ak yow am naan waxtaan na nga def ak coono Baye Porok barke yow mal xuloojul basar am nan wax maa ngi ñaan nag yàlla jox ma réew mi ba ma def Mollah Morgun ministre de l'intérieur. bés bu ma doonee seen ministère de l'intérieur di ngeen ko rëccu de. réew mi dina mel ni cimetière. non Mollah nag sérieusement ñi yaa baax ci ñoom. mbaa mot xuuj mbaa noq. focusson nu yow kay focusser rek mën nga koo doo amoo loo koy cee doon Baye Antoine borom bopp bu tuut ba dalaa ëpp xam-xam dama ni ba xam Baye Antoine dalaa ëpp xam-xam boppam mel ni përngalub saabu te ministre de l'intérieur la woon. waaye du ma ci caaxaan de même kaso bi bu ma la dugalee ci biir da ngay liggéey benn poto lampe boo toj kaso bi du ma la fa dugal nga toog di lekk jakaande dama lay yee nga jóg dem liggéey. Mollah Morgun damay ragal ma def ko ministre de l'intérieur mu tëjaale ma man sax boobaa xam naa kuy sawi da ngay tàggoo. ju kocc Diomaye Sonko lu ci waaba ji ba man lii de lu ci naafiq man laa xamul
ñaar ñu taxaw ànd bokk ndey ak baay ni la maay yow yaay man nous sommes tes jumeaux Diomaye Sonko Sonkoy Diomaye ah lëfa nga ci yéen ñaar de Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko Sonkoy Diomaye Diomaye Sonko xëree Diomaye Diomaye xëri ñi topp xëree Diomaye ñi ànd ak Sonkoy xëri ah dama ni Sénégal koroñol la na de dama ni Oustaz Modou Fall allo jànq kaa am na de. ah kaa am na non kaa am na réew mi am na jigéen ñoo xam ne 15 heures la ñuy yeewu bis bu ne. barke yow mal xuloo jël basar gi nga sunu fonde bi non ci laa nar a ñuuse jeeg nag non sunu fonde bi nar naa cee ñuus jeeg mënuñu benn palaas soom bi lañ mën ta kenn naanatu ko dañuy commandé. barke yow mal xuloo jël basar laa lay wax nii heure taal fonde jot na taal leen fonde bi jeeg ji taal leen fonde bi ñu talax laxi taal leen fonde bi ñu talax laxi campagne yi tàmbali na waxuma biddanti 15 heures la ñuy yeewu bis bu ne. ah non nar na maa ñuus jeeg nag yeewu leen ta fonde bi il est temps ah waa xanaa lii fonde bambara la dama ni moxulu jooxuloo laa dégg de dama ni xanaa lii fonde bambara la tu as passé. Joli bruit des mille, tu vois là, tu as passé. borom kanja mën a suluxu dama ni borom kanja mën a suluxu regardez le fondé avec ses petits araw ay waay ndaw samba tu as passé. Joli. ay waay sikaral leen ma waay sikar non sikar waa dama ni waa maître El Hadj Diouf moom nu mu dundee lii bàyyi Alaaji na nga def ak coono mën a xëri sëtub kocc bi dama ni waa noo dundee lii na nga talax lax réew mi Alaaji Diouf am nga jàmm. duma naa ko ci Mame Mbaye Niang duma naa ko ci Adji Sarr duma naa ko ci Mamour Diallo duma naa ko ci Aliou Sall moom fi mu ne xam nga lu ko desee di wër ci plateau yi xale jigéen ñi di dàggasanteeg ñoom bàyyi Alaaji fi mu ne looloo ko desee di wër ci plateau yi xale jigéen ñi di dàggasanteeg ñoom te xamuñu ni Sonkoy Diomaye Sonko fi mu ne nag ma ngay tooyal gémmiñ daa wax gémmiñ ngay buuj fi mu ne day buuj. ban télé moo may dimbali lillahi wa rasuli invité ma plateau man ak maître El Hadj Diouf ñu jàkkaarloo nii. moo da koo jara Alaaji Diouf daa jar sonn na dama ni man na kànja man na maafe ku falu ma ànd ak yow moo. arrêté président Ousmane Sonko taxul nga téye ko de te askanu Sénégal wane na ko ñoom ñu ko arrêté woon ñoom ñoo ko bàyyi ñoom ñu defoon barricade ci buntu këram ñoom mu dee barricade seen bopp ci palais bi. dañoo joom mi ma ni dañoo jëfur lii mooy jëfur li la sama maam koccu naan jëfur Baye Sonko mën nga koo jàpp de waaye ay xal la ciy loxo de. Baye Ali Sène lu mu dugg mën na cee génn lu mu dugg rek mën na cee génn day plongé ci njaaxum génn ci ba set wicc ak admission boppam ci fair play nag a yaakaar ndaa jàll la admission est suspendu d'abord il est suspendu de xaw ma admission xaw ma kañ la def mécanique bay xamay admission ay pot d'échappement xaw ma ay admission xaw ma admission man daal Macky Sall mii ay la xam naa ne moom bis bu Sonko jëlee réew mi moom bala ngaa jël vol dinaa leen kuréelal de ndax Sonko taekwondo la problème am mën na koo régler moo bàyyi Sonko ceinture noire la problème am mën na koo régler de bàyyi aali seen bis bu jeexalee ba war a ñibbi bala ngaa jël vol moom noonu naa la dugal ci saal tëj la 10 minutes yow ak bàyyi Sonko non borom tëj bi mën naa joo dëjëm ceinture noire la bàyyi Sonko ceinture noire la ay gone yabu ko kii day ñuusee tànk yi day dem loxo yi day dem man na bàyyi Sonko daal man na kànja man na maafe waaw impôt et domaine moom lu ne mën na ko doon ci réew mi lu ne impôt et domaine technicien procureur imam may bàyyi Sonko daal commerçant lépp lay def karatéka taekwondo xam naa ne moom bala bu ngeen jeexalee ba war a dem moom kenn par kenn les petits devant les grands derrière saal laa leen wutal takkal bàyyi Sonko jox ko ceinture am noir raa ngeen di def ku dugg mu seet la 10 minutes ngeen génnaat dem soo ko jël vol loolu moom naa ci focus bu baax focusons-nous les amis focusons-nous
donc Sonko bàyyi nañ ko nii. tout ça pour ça. kaa am na de. oh si bilaay ma ne seytaane rek